الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر ci sama mag ji ma àndal mu jox ma ndigal mu jox naa wax ci turam naa wax ci turam ak turu délégation jottali kàddu nuyoo ak kàddu jottali kàddu nuyoo ak kàddu zi ci suñu sëriñ jëm sëriñ suñu baay suñu xarit di Cheikh Mouhamed Sëriñ Abdul Xaadir mu jottali suñu ziyaare ci sëriñ bu mag bi di Cheikh Sidil Mokhtar fa tabarakallahu ñëpp xam nañu ñëpp xam yi mu amoon relation yi mu am ba léegi sax ak sama wayjur jaarale ko ci Cheikh Mouhamed Sëriñ Abdul Xaadir kon tànk yi tey tànk feddali kóllëre la wane bi ci ñoom wane suñu taalib ndax ñoom ñii ak suñu baay laa yemale képp te loolu rekk moo war fa tabarakallahu ñu ñëw ci bés bu tedd suñu bésu maam bu tedd bii nga xamante ni damay faral di wax ni Sëriñ Tuuba mag mu yàlla gërëm la te mag bu ko yàlla gërëmee kon loolu moo ñëw tey wan ko ni ko suñu yëf la ñu ànd ki ci jiitu di Sëriñ Abdul Aziz Diop ànd Aziz Diop ànd ceeg imam Moussa ànd ceeg professeur Mbaye Thiam Abdul Aziz Silla waaye dama cee lambaase ñi nga xamante ni ñoom lay àndal ci wàllu liggéeyu àddina di ne ki ko jiite di Baba moo yore responsable commerce ci lii nga xam ni moom suñu ay jigéen ñu ànd ceeg ñooy jàppale ci liggéey bi nga xam ci liggéey bi ñu wax ni rek ni Mbàkke dañoo di ñaan ngeen ñaanal ñu yàlla wàcce barke bi ci lii ñu yëngatu barke bis bi di leen feddi diggante maam ya ne fas yéene cee fekk ne xam islam fii ci Sénégal yow ak diggante ak sama waajur yow ak sama waajur ak tey jii ne loo xamante ni am na loo ci Sénégal ko kenn sañul jëmale wu ci diine ji yéen ñaar ay soldats kon loolu ko ànd nag suñu waajur dara insha allah ñaan ngeen ñaanal ñu الذي في كل سار وفي سفر